rap galsen si atum 90 yi si atum 90 yi Sénégal amoon ay jafe-jafe yu rëy si wàllum ñàkkum xaalis crise économique ak ñàkkum liggéey ndaw ñi chômage si ndigal loolu la rap galsen juddoo ndaw ñi xam ne mënuñu def politique waaye mën nañu wax dénoncer li xew si dëkk bi ak desu li mbóot yu politiciens yi di nëpp ndaw ñi commencé former wu en groupe ñi di def rap ñi di def graffiti ñi di def danse tout en dénonçant seeni métiers. Les pionniers PBC Positive Black Soul commencé rap si atum 1989 toftal si ak album Salam génn 1995 ñu nekk ñu apporté liggéey bu rëy ak bu am solo si rap galsen ndax ñoo njëkk a génnee album professionnel digne de son nom daan rap lu mujj ak lu metti li askan yi daan dund. Je ne sais pas, mais je n'ai vraiment pas le choix. Je sais pas pourquoi, mais il y a toujours une voix. Mais en veillant, ah ouais, dis-moi de qui je ne sais pas. Daara J Family ñëw si année 90 yi nekk trio bu njëkk a boole ay xeetu wëy yu mel ni rap reggae ak musique yu traditionnelle daan si jàllale ay messages yu si mel ni jàng dëkk jamono ak diine. am na aussi BMG 44 Pifouas et tant d'autres ñu yokk si rap bi ay yeneen créativité ak yeneen style comme hardcore ak rap social. Oye braque banki bu bii daw ak friki tollo fléki pas de pitié maye xaalis maye money. Les thèmes abordés rap galsen nekk na léegi musique bu ëpp si ndaw ñi di déglu ndax xeetu message yu ñuy jàllale injustice sociale corruption violence policière immigration clandestine fierté africaine ak spiritualité. L'impact de la langue boo ñëwee si làkk wi li ëpp si rappeurs yi wolof lañ daan utiliser en même temps français ak anglais waaye wolof moo doon làkk bu doon gën a jàngale si li ndaw ñi doon jàpp ba tax mu doon dugg si xol yi ak si xel yi. Les médias et la diffusion si jamono jooju néew na ñu teg musique rap si rajo yi wala si télé waaye cassette yi ñu doon piraté ak concert yi ñu doon amal si mbedd mi ñoo tax public rap galsen daan gën a yaatu fépp si dëkk bi tax itam mu nekk culture bu urbain ak bu complet am danse graffiti ak beatbox. Héritage et influence rap galsen atum 90 yi nekk na lieu de commencement culturel rap fii si Sénégal tax mu influencé ay jeunes yu si mel ni Dip Doundou Guiss Ngaaka Blindé Omzo Dollar etc. hip hop galsen nekk na léegi mouvement bu ñu ràññee ak bu ñu respecté fépp si àdduna bi ndax liggéey bu rëy ak bu rafet bu suñuy légende assuré.